jërë ngeen jëf mbokki internet yi yéen ñu topp ci seen bii di Buzz Sénégalactu dal leen ak jàmm ki nga xamante ni moo di Dame Mbodj comme ni mu koy faral di defee ay chronique yi nga xamante ni yu am solo la moom moomee nag ñëwaat na bu baax ci li nga xamante ni moo xewoon fi nga xamante ni moo di Bargny ay bakkan yu baree rot si fi nga xamante ni moo di si géej gi ndaw ñuy doon jël gaal gi ki nga xamante ni moo di Dame Mbodj nag nee na maanaam loolu daal du dara lu dul cuune ñi nga xamante ni ñoo di suñu état bi waaye tamit loolu tamit Sénégalais yi maanaam ndaw ñi tamit waruñoo toog tamit di ko xoolee waruñ ko nangooti ndax lu ni mel nag maanaam dara waralu ko lu suñu état yu cuune yi ndax nag ñoom ñooñu buñ ñëwee di jiite li ñuy bëgg mooy que ne population bi di wëy si ndóol gi nga xamante moom la ñu nekk toujours bu ko defee nag ñoom ñuy wëy di gundaandaat si xaalu si réew mi te loolee nag ñi nga xamante ni ñooy Sénégalais yi war nañ ko mbañ jamono ji nga xamante ni si la ñu toll. moo tax nag war nañ see bàyyi xel bu baax a baax te toujours nag ñoom bu élection jotee dañuy woy population bi nga xamante ni ñoo dool di leen jox ay xaalis di leen jox ay tiset pour ñu wooteel leen léegi bu ñu leen wooteelee ba noppi nag ndóol gi nga xamante ni sa la ñu nekkoon dañ say continuer waat ndax nag ñoom ñoo wooteel ñi nga xamante ni dara ñorul leen lu dul seen bopp kese. solution bi nag nee na lenn kese la mooy sénégalais yëpp takk seeni biir maanaam fexe xool seen bët bu baax a baax kan la ñuy tànnaat kan la ñuy tegaat fi nga xamante ni moo di si bopp réew mi ndax nag 2024 bi mu mën a soppi li nga xamante ni moo di réew mi.